وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله أفضل من قام بدعوة والاحتساب صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله أجمعين أولي البصائر والألباب bokki jullit yi gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala bi ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jëkkal tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci xew-xew jamono bi nga xam ne mooy mbas mi gane ci àdduna bi ba wal ba agsi ci réew mi ñu nekk liñ ciy fàttalante nag mooy ñu xam ne digle ak tere ak laabiirante ci pas-pasu ki gëm yàlla lay bokk bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk wal asri innal insaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilxaqi wa tawasaw bissabr su ko defee ki nga xam ne moo sañ a digle mu xam ne digle gàllu na ci aw loosam te du ko wàcc lii digle di am solo lépp nag ak tere mi ngi gën a amee solo ci ki ñuy digal mu dégg kon day mel ne képp koo jox nopp mu di la digal di la tere am na sañ-sañ ci sa jëm liñ ci bëgg a waxtaan nag mooy wéré di nga xam ne mooy mbas ñu daj àdduna bi kap te ñëw ci suñum réew dañuy jëkk a xam ne képp koo xam ne bu ab noon bàyyi ko woon ci meneen réew bëgg a nangu réew mi ci suñuy yoxo ku ne réew mi war na laa jaral kooka moom jamono buy jël réew mi it yow nga bañ koo fekk na jaar ci sa kaw jàll noonu la ñuy gëmee am réew la ca dolliku it mooy képp koo xam ne yaa ngi yëg ci réew mi ne réew mi ñu nekk su doon lakkit amoo foo yóbbu sa bagage say maam ak maamaat yëpp fi la ñu leen denc te ñaan nga yàlla foo mën a bàyyi ko boo faatoo ñu indi la fi am na lu la war ci réew ñaar nag ñoo séq ñi dëkk ci réew mi ñaar ñu ngi leen séq kenn ku ci nekk ñun ñoo leen jox ab sañ-sañ ci suñu jëmm su dee kilifa gi nga xam ne mooy ki ñuy jiite ci diine ñoo ko jox sañ-sañ ci suñu bopp kooku fu mu joxaat dañ faa war a jëm waaye am na ñeneen ñu jox ay sañ-sañ ci suñu bopp it ña ca gën a ràññiku bokk na ci ñi nga xam ne seen liggéey mooy ku wéré di sam xel daj leen suñuy dooma nga ca suñuy jarbaata nga ca suñuy rakka nga ca ak i mag ñooñu nag bokk yi mënu si leen a doyloo ci saw yaram soo wéradee boo ca demut it ñu yabal la benn nga dem bala nga bañ a dem nañ xam ne ñooñu mbas mi ñuy wax ñoo gën a taxaw ci kanam mbas moomu nga xam ne ñoom lañ nar mooy balaa agsi si ñun jaar ci ñoom ndax ñoo ciy jëkk ku dal ñoo fay jëkk su ko defee bëgg sam réew bu ko nit talee daa fekk mu am ak wér liggéeyal sam réew su ko nit talee daa fekk mu am ak wér sekkantuma ak jaamu yàlla gi nga xam ne fu way jëm dafay ànd ak moom suñu nee ak wér daa am ku xam kum dal muy nit rek ak fu mën a dëkk na jàpp ne mbokkam la dal waaye su xamee kum dal nag kooka xam ko na xam ne boppam la dal ci jëmi boppam ci la dal te loolu yaatu na ci réew mi loolu su ko defee nag koo xam ne su nit demee ba ne laaj moom la ñuy woo bokk yi kooka boo ko wóoloo ci ay jëfam mënu ko weddi ci ay waxam waroo ko mën a weddi ci ay waxam sëñ bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi yàlla na fi gën a yàgg ba
mbir mi amee ci réew mi ñu di ko waxee daf caa jëf waxuñ daf caa wax naan nañ ko gëm wala buñ ko gëm waaye lam jëfe wane na ni moom ku nangu na li wéré digi am na ndax dégg na nit fi mu dal mu jàppaleen ay bokkam rawati nag bañ xamee kum dal koo ko xam la su ko defee gëm yàlla dëgg du toog rek di xaar yàlla di tàllal yàlla war caa teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci peggam di ko ziyaar teg gëléemam noonu rek da doon romb yi dem rek gëléem nga ak lëm sëf lépp taxaw ne yonent bi ne ko ku moom gëléem ngee mu ne ko maa ko moom mu ne ko danga ko dul yeew mu ne ko bàyyee naa ko yàlla ko yonentam mu ne ko demal yeew ko ba mu dëgër nga bàyyee ko yàlla ko yonentam loolu mooy gëm yàlla ci ay sabab ku gëm ne yàlla war naa mën a jëflanteeg moom mu tàllal mu teg ca na xoolaat pas-pasam ndax mi ngi tagg ci alxuraan bu dul tagg di melal ñi gëm dëgg-dëgg ñooy ñan mooy alladina yuminuuna bil gayb nga xam ne amuk yàlla gi wérante wuñ ko waaye yeneen yi yàlla sàkkit wérante wuñ ne yàlla leen sàkk te mooy wér ak wérati kon bokk yi bokk na ci nangu dogalub yàlla ak gëm ko topp ndigal ci ki nga war a topp ay ndigalam bu diglee muy ki nga xam ne da nga koo bàyyee sa pas-pas lu la ci lënt nga dem ne ko nu ma ca war a def te li mu lay wax doy la noonu it la nit di bàyyee nit ni moom ak yaramam kooka mën naa gis ci moom foo xam ne ndeyam musu koo gis bàyyam musu koo gis su ko ne summi sa mbubb mu summi su ko ne saqatal mu saqat bu ko nee xaddamikul mu xaddamiku kon boobu bokk yi nañ xam ne ñooñu suñu doom lañ li nit di bokk ak nit lépp dañu ko bokk ak ñoom te ñoom lu mën a xew ñoo fay jëkk ñooñu rek jar nañoo sagal te xam ne maara réew si wala iyaazu billah la samaha allah su leen tëralee ñoom ñëpp kuy woote fi muy jëm mat nañoo sagal ci gëm leen la ñuy wax tamit ay sabab yuñ ne ku ko def yàlla mën na ko jàmm lu yomb la lislaam santaane woon na ko bu yàgg yonent bi jàngale woon ko ba ci jiitu mooy raxas say yoxo ñetti waxtu yu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fanaan ci néegam moom kenn fanaanut ak kenn bu xëyee bala moo def loxoom ci gémmiñam na raxas ay yoxoom ba mu set ndax xamut fa loxoom fanaan xamul lu cay fanaan xamut fu mu fanaan na raxas ay yoxoom ba mu set wicc laata muy def dara moo na jàpp mi ñuy def raxas ay yoxo ba mu set di su ko limaale ci farata yi waaye waajtaay la ngi jëm ci farata yi faqih bi nga xam ne daf ko doon was di melal njàpp lu mu doon daf ne ginnaaw ndox a koy def moo xam ne amutuk xet wërta xeeñ dara wërta mel nenn wërta mel nenn wërta amuk ak cafka mu ne moo tax day jëkk yoxo yi ba ci tikku jara yi xam naa léegi mooy takk montar loola day xool ba xam ndox mi am na melokaanam déet am na couleur wala déet su ko defee mu galax ndiku ba xam ndox mi saf na dara wala déet soog a jëm nag jaar ci bakkan yi sarax ndiku féeru ba xam xeeñ na dara wala déet soog a dem ca farata ja muy sël kon loolu jullit bi mi ngi koy def waaye na ko gën a jëmale kanam ginnaaw dañu ne boo koy jëmalee kanam yow mi ko doon def dem ak dëkk dem mën ngaa mucc fekkoon na la tax waaye su fekkee it mooy yiñ lim yëpp kuy tisli lislaam daa jàngale woon kuy tisli na du mooyu bañ a yóbbu lor yi ci keneen waaye lislaam jàngale woon ne kuy saqatit noonu waaye kuy ñandu yi noonu kon bokk yaram lislaam lañ delloo si waat gannaaw nit ñi nanguwuñ ko ne jëfe am na lu leen taxaw loo xam ne bu ñu ko jëfut mu jël leen yóbbu nañ jël si waat ci njàngaleem lislaam bi rawati nag lu lépp lu ci dëppoo ak lu lislaam jàngale woon démb bërki démb dara jafewu ci bari na
yu mu àndal yoo xam ne ku ko topp yàllay musle waaye mën naa jaaj sabab yu mucc. kon boobu nañu gën a bëgg suñum réew gën koo gëm. nañ koy gëmee nag mooy ña nga dénk sa bopp ci wet ci wàllu pas-pas suñu la waxee loo xam ne dara génn ci pas-pasu bu lislaam ak njàngaleem sharia al islaami yi jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doy la saa soo demee nag ba raw ka nga xam ne moom nga toppoon ci ginnaawam su boobaa yaa ko raw daa war a wàññi ko topp ci yow dina laaj waaye ki nga xam ne it bu ak wéré di amee yi am na kàddu ci yow bu leen a sundukul nga sundukul te ku la ko wax ci mbedd mi ba wutuut jàppante mën naa am kon nañu doon jox cër bi te xam ne wéri di googu xam nit ñu bari xam nañ ñoom dal bañ ci xamagul kenn suñuy mbokk lañu woon ndax ay doomu aadama lañ ni ñun te kenn wërte yéeni mbokkum doomu aadama ab safaan sakkantuma safaan boo xam ne mën na koo jëmale ci ñu di ko yóbbu di ko denc waaye koo xam nag nu mu tudd sa bopp léegi doonte ñu bari liñ gëm mooy lépp lu doxul ba agsi fa ñoom duñ ko jàppe seen mbirum bopp nañ xam ne musiba wër fa sol nit ki ba mu jàpp na du ca bokk waaye nañ ñaan yàlla ñaan yañ doon def nañ ko wéyal te jaar ci sabab yi ci tax a mucc nag yàlla na yàlla dafa dégg ak topp ñi nga xam ne dal na leen ba noppi yàlla leen suma borom saafara ak fu ñu mën a nekk ñim dalagut it yàlla moom leen dal jigleeg tere nag li ko tax a am solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon su fekkee ñi war a digle digleetuñ buñ ñaane yàlla day téeb buñ ñaane yàlla day bañ du leen guyu waaye ñi digle suñ dee digle te ñi koy digal nanguwuñ koo déglu it safaan ba day yóbbu ci quoi kon yàlla nu yàlla dimbali ba ku ñu war a digal rek bu ñu digalee ñu mën ko topp yàlla na yàlla dafa digal topp te mosu naa nekk fa kam te yamale ko fi yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin